media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul diine Rewmi Média. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al amiin wa ala alihi wa sahbihi ulil mayaamiin wa man ihtada bi hadyihi ila yawmi ddiin. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ci weer wu màgg wi rawatina it ci bis bi yawmul jumuatil mubaarak di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi ak ñaan gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llah wa nasara. ñu ngi koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala defal ko kàttan ak tawfeex ba naal yi mu naal fa seeni ko liggéeyal maamam ju tedd ji ñu ànd kook moom tam eggale lépp bi jaahi Ahmad al Xadim. di toftal ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu mbokki sunu kilifa yu baax yi nga xam yëpp teew nañ ci jataay bi ci ni ñu ko baaxoo di amal rek ci at mu jot ci bis yi ngir dundal weer wi comme ni nu ko sunu borom subhaanahu wa taala digale. waa daayiratu majlisu sura di ci amal ay taxawaay yu ama am solo saa su nekk mooy tànn ay bis yoo xamee ne dañ ciy def ay jataay yoo xamee ne ay fàttalante la ak di ci joxe ay darsu yoo xamee ne ngir ak jàngale la ngir ki ci xamutoon man cee xamee waaye ki ci xamoon man cee nafaraat saa su nekk nag ñu ci ànd ak ay woroomi xam-xam yoo xamee ne yu ñu ràññee la ci biir réew mi rawatina ci biir dëkk bi dañ sellale ko lool. ci tey yi nag di ajuma di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor weeru ramadaan wi ñu war ci ànd ak sëriñ Mamor Mbàkke di boroom xam-xam boo xamee ne bu xam-xamam sell la bu ñu ràññee ci diggante jàng ak jàngale ak yaatal njàngalem sëriñ bi ci biir réew mi ak ci biir dëkk bi rawatina ci biir dëkk bi. doy na sëkk bu ñuy wax ñu ne sëriñ Mamor xam sa diine rek moom mooy def thème bi doy na sëkk rek ci xamle. bu ñu waxoon loolu day doy sëkk waaye xanaa ñu jukkil leen rek tuuti ci sëriñ Mamor. ñu gën koo xam ci sëriñ Mamor Mbàkke waaye juróom di sëriñ Jili Gànnaar moom sëriñ Mor Soxna moom sëriñ Mamor Jaara magi mag. su dee waajuram wu jigéen it mi ngi sëtoo ci maam Cheikh Anta nga xam ne kon ñaari wàll yépp suñ ko doon tànn ci loolu rek ngir mu def thème bi day doy sëkk ñu jël ko waxtaanloo ko fii ci barab bi ndax dañuy xam ne fi mu bàyyi koo ku néew xam-xam wuru faa mën a bàyyi koo waaye mu doyloowut loolu bi mu matee dal jàng mu tàmbulee ci sëriñ Cheikh May ci ndigalul sëriñ Abdul Xaadir ci wax nañ ne li mu njëkk a jàng ci alquran mbind moomu mbindum sëriñ Abdul Xaadir ba ginnaaw bi dafa jugee dem Daaru Salaam Darma sëñ Moustapha Silla jaar ci daara yi sëriñ Jëmbu Siise ca Mesra dem ñànka ni ki noonu jaar barab bu mel ne Kokki waaye ñu xam ko ci wattuwin alquran woo xam wattuwin wu rafet la ifsan wa tajwidan ba noppi it bind ko ñaari yoon yoo xamee ne mbindum loxo la. ci ginnaaw loolu ci la tàmbale nag di sàkku xam-xam tàmbalee ko ci daara yi sëriñ Habibullahi moom sëriñ Habibu imam ci sëriñ Baara Mbàkke mooy sëriñ Baara Habibu mu sàkku fa lam soxlawul ci mboolem xeeti fànni xam-xam yi ba géeju ci bu baax a baax a baax a baax waaye am fànn goo xamee ne nag moom sëriñ bi da koo gënale woon ci boppam ngir gën cee xóotal muy fànnu miiraat te dañuy wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne miiraat mooy xaaju xam-xam mu jël ca lu doy sëkk
ñu ràññee ko ci loolu mu jàng ko ci sëriñ Xaadim Bay Longoor boole ko ak ay xeeti xam-xam yu wuute ñoom xisaab ak yee ci aju waaye ci ginnaaw bi am njàngam noppee nag am na téere yu mu def yu bëree bëri lu mel ne yawaaxitu silaat fii tawdiihi ahkaami salaat nga xam te ni li jëm ci julli ak laab ak yee ci aju rek la cay wax def ko ci junni ci ay bayit la ko def waaye bind na ci an nikaax wa talaaq bind na ci it ci al buyu' wa shira wa ma shaakalaha mooy diggante jaay ak jënd ak la ca aju ak la nga xam ne moo ca leer ak la ca lënd lépp mu leer la ko ca waaye bind it ci fànn gi nga xam ne mooy fànn boppam la muy fànn miraas mu bind ci lu yaatoo yaatu din téere boo xamee téere bu yaatu la waaye def ko ñaari xaaj kon loolu lenn la ci am njàngam moom sëriñ Mamor waaye continuer di jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ak di yar ak njaboot li nga xam ne noonu lañu ko sëriñ bi di digale woon di yaatal ab liggéeyam it ci tisaare njàngalem Seexul Xaddim ci barab yu fasantikoo barab yu wuute tey jii nag moom moo ñu fas yéene defal thème bi nga xamee ne moom lañ tànn mooy tomb bi ñu tànn ngir fas yéene ko waxtaane muy lan at tarbiya ar ruuxiya wa ashaaruha fi islaahi al fard wal mujtama mooy nit ki naka la mën a def ba yar ruuxam ba mel ni nga xamee noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala bëggee ak loolu ban jeexit ban impact la mën a def ci doomu aadama bi ak ci société bi naka la ban jeexit la ci mën a def kon loolu ci lañu sëñ Mamoor war a dikkal mu doon dem boo xamee ne nag bu munaasib la tànn nañ ko ci waxtu wu méngoo waaye teg ko ci loxo yi koo xamee ne jortu nañ ne buñ ko teralee diglu dinañ ci dégge loo xamee ne dinañu doy sëkk mu doon at-tarbiya ar-ruhiyya nag daa nekk loo xamee ne ci gàttal buñ ko doon wax rek day nekk loo xamee ne mooy nit ki mën a iqlaa ci mboolem ash-sifaat al-axlaaqiyya al-madmuma mooy tàqalikoo bépp jikko yoo xamee ne jikko yu ñaaw la mën a dugg ci lépp loo xam ne al-axlaaq ash-sifaat al-axlaaq al-xamida la al-mahmuda lay doon kon loolu moo tax alquran di junju naan wa nafsin wa ma dawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kon loolu lenn la ci at-tarbiya ar-ruhiyya kon xam naa ngir bañ a guddal ak waxtu bi rek dañuy jox sëñ Mamoor kàddu gi te taataan ko baax di ko wax ahlan wa sahlan tafaddal mashkur. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg yu nu nekk te ne ci fan yu mujj yi di fan yi nga xam ne mooy yi ci gën a màgg gën cee yaakaaru ëpp ci solo rawatina fukk yu mujj yi yoonu saa salaam daa ci soññee bu baax a baax daa ci yeewaa këram di ko dundal di ko sonne bu baax a baax ñaan suñ borom li weer wi làmboo lépp ci ngëneelu suñ borom mu yërmande yàlla ak njéggalam ak mucc ci sawara lépp suñ borom defal na ko ci amal ngir dundal weer wi di ko dundal ci xam-xam ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ñaan suñ borom mu nangu jëf ji te sant ko te ful ko bak Seexul Xadim nga ko waxee léegi nag tom bi nga xam ne moom la bokk yi tànn na tom la ba am solo at-tarbiya ar-ruhiyya wa atharuha fi islaahi al-fardi wal mujtama mu nekk lu am solo mooy nan lañu tarbiya ruux ak tarbiya googu jan jeexit la war a am ci nit ci jëmm war ko am itam ci société bi mu nekk tom bu am solo bu jamono laaj ni ko sëñ bi waxe léegi tarbiya ruuxiya dafa bokk ci yi ëpp solo
ci anam yi ñu xam ne ci la ñuy tarbiya yi ñuy defari nit muy jeexital ci jëmm jeexit ju mag a mag a mag di ko def muy koo xam ne waxtu nekk daf ko jàngal di ko jëmale ci aw yiw di ko takkaayal melokaan yu rafet yooyu lislaam di jubbante ay aw doxiinam ak ay tasarrufaatam yépp mu di ko jëmale ci lépp lu koy jariñ ak luy jariñ ñeneen waaye def ko muy ko wax na dafay jëf ci di dimbale ñeneen di ko bëggaloo ak dimbalante te yàlla tax di ko jox itam nafsun mutma'inna muy bakkan boo xam ne bu dal bu tey lay doon nekk kuy nawloo mooy du jàppe boppam maanaam waxtu nekk du jàppe boppam ku kawee mbaa ku màgg mbaa ku sooy waxtu nekk day jàpp ne ñépp ko gën ku ne it mu nangu la sa cër waxtu nekk itam borom ruuxu gu dëgër goo xam ne mboolem aqabaat yi dox ci diggante kanamu nekk ci kanamu nit kuy dund ci àdduna nituk lislaam yaa koy gàllankoor mu mën a jànkoonteeg moom te du ci am genn lot loolu tarbiya ruux ya loolu da koy def ci nit ak tarbiya ruux yi nag dëgg-dëgg mooy nit ki ak dundam munta jàkk dund gi munta jub munta sell munta tege ci aw yoon munta rafet lu may munta am yetum tawazun mooy équilibre bi nga xam moom la war a am gi nga xam ne mooy dox jox nit texe ak texe di ko jox nit di ko jox mbooloo muy ci àdduna wala texe ak àllaxira ak lu may daf ko laltaaye alxayaatu ruuxiya mooy dundu ruux gi nga xam dafay taxaw ci kaw ruuxu gu sell ak bakkan bu laab nga xam loolu meññat la mel ci meññeeti tarbiya ruuxiya nga xam moom lu lislaam digle moo leen arabbaani yoon yi nga xam ne ay nit yàlla lañ doon ay yarkat yépp itam foofu lañ tegoon seen tànk ci baawoon ba tey kon mu nekk déggin wu wér ci li nga xam ne moom lislaam bu woote jëmee ci moom ci alquran ak yeneen ci sunna bu ko dee ci kaw lool nag dañ jéem a njëkkante ndax tomb la bu yaatu waaye li ci waxtu wi xaj li xaj ci waxtu dañuy jéem a tënk ci tomb yii juróom benn tomb yii bi njëkk mooy xamle mafhumu tarbiyati ar ruuxiya fi l islaam wa fi taalimi Cheikh al Xadim maanaam tarbiya ruuxiya wan déggin la am wan maanaam lislaam nan la ko déggee waaye ñu sukkandikoo ko itam ci njàngalem Cheikh al Xadim bi ko ñaareel dañ ci waxtaane ahamiyatu tarbiyatu ruuxiya maanaam tarbiya ruuxiya solo si nga xam ne moom la làmboo ndax lu am solo la ñetteel bi al alaatul mustaamalatu li tarbiyatu ruuxiya jumtukaay yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ba mën a def tarbiya ruuxiya ci doomu aadama bi ko ñeenteel al tarbiyatu ruuxiya li Cheikh al Xadim fii Tuuba wa fi amaakina uxra maanaam Sëñ Tuuba moom ana nan la doon tarbiya ay taalibeem moo xam ci Tuuba la moo xam feneen fu mu ma sa nekk bi ko juróomeel atharuha fi islaahil fardi wal mujtama maanaam jan jeexit nag lay bàyyi ci jëmm ak ci société bi ko juróom-benneel asanadu shar'iyyu ala li tarbiyati ruuxiyya fi islam maanaam sariya ban sukkandikukaay laam ci tarbiya ruuxiyya ci lislaam kon lu ci waxtu yu laaj rek ci juróom-benni tomb yooyu insha allah ñu jëm ci yaatal su dee dégginu tarbiya ruuxiyya mafhum bi suñ ko waxee lañ ca jublu ci lislaam wala sax nga ne tazkiyatu nafs dañ ko tuddee ndax tur yu bari la am tarbiya ruuxiyya wala tazkiyatu nafs mooy sellal bakkan wala as-sayru ilallahi subhanahu wa taala mooy dox jëm ci yàlla ak yu dul yooyu ci ay mustalahaat yi woote yoo xam ne yépp rek ñoo bekk man maanaam nga xam ne as-suufiya ñoo koy tuddee yooyu tur
ak ci téere yi nga xam dafay wax ci fànn googu boo ca doon dag ci fekk tur yooyu yëpp nga xam ne ñoom ñëpp ñu bokk lenn ndab lu ñuy sotti bokk benn xëdëf itam ta rek boo ko doon tënk rek mooy toxoo ca bakkan bu tilim dem ci bakkan bu sell wala jóge ci xel moo xam ne dëppoo ak sharia toxoo ci xel mu dëppoo ak sharia tukkee ci xol bu wow xol bu feebar jëm ci xol bu dal xol bu mucc xol bu sell jóge ci ruux gu nangi faaw jëm feneen fu dul yàlla roogu woon gannaaw buntu yàlla roogu du fàttaliku du waaru réew nga xam du am taxaqquq ci ubudiyya googu jëm ñeeg ci ruux goo xam dafay nekk aarifa billahi taala ruux gu xam yàlla bu taxaw temm ci xàqi ubudiyya gi nga xam ne moom la war a seq diggante borom subhanahu wa taala jóge ci yaram bu tënkuwul ci sharia jëm ci yaram bu tënkuwul ci sharia ci mboole seen rek boo koy tënk mooy rek jóge ci ak kees jëm ci ak mat jóge ci lu suufe jëm ci lu kawe jóge ci lu tilim jëm ci lu sell man ngeen boo tënk rek tarbiya ruhiyya déggin mooy loolu lépp nag dëppale ko sunu mooy roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ci wax muy ci jëf muy ci melokaan ak doxin Sëriñ Tuubaa nag njàngale mu yaatu ma ab yaram dañuy gis ne amoon na ci ay jubluwaay Sëriñ Tuubaa nag mooy sunu delluwaay ci lépp mooy sunu roykaay ci lépp lu nuy jëf lu nuy waxe moo ci sunu tegtal rawatina nag mbir mii di mbirum tarbiya ruhiyya ndax ku ne xam na ne moom defar jikko ak yéegéen ci boromam àggale ko ci yàlla marale ko ak boromam ab liggéey li ci def bu rëy rëy boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët yoon moom jaar nag ba def loolu day jaadu nu xam ko donte amuñu kàttanu man caa doxe nam ca dox itam ñu xam ko te niitoo ca san kem kàttan ak lu mu néew néew xam nañ ni tarbiya dafa am ay gisiin yu wuute ñu nekk nañ gise tarbiya bu dee xarab yi yónne yi muy tubaab yi nga xam ne seen lépp zahir kese la moom kaw rek la ñuy xool amuñ daray biir am na nuñ gisee yar ñoom nañ ko gisee mooy dañuy jàpp ne doomu aadama dal jëmm la ju am aw yaram kepp man duñ bàyyi xel ci yar bi nga ko yar lu may lu yéwénal jëmm ji rek ci zahir dañ fexe moom daal dañ fexe ba muy dund di màgg di wér di set lépp rek luy tax jëmm ji man faa des moo mën a dund mën a aaru walla dañ ko jàngal nag dañ ko yar it waaye njàngam ak yar ba nag lenn du ca weesu bu ci nekk du weesu luy tax mu mën a liggéeyal aw yaramam rek ba ëllëgam muy ëllëgi addunaam muy avenir am mën a jàkk dañ ko jàngal naka lay mën a yëngoo bi mën a fàggu alal naka lay toppatoo aw yaramam ci lekk ak naan ak sol ak dëkk ak yoo xam ne bu ñu ko seetantelee lépp lenn du ci génnaat lépp lu aj ci yaram ak ci àdduna képp lay doon ndax ñoom seen lépp mbirum saahir la kon ñoom loolu mooy seenu gisin ñoom ci wàllu yar am ñeneen ci nit ñi ñoo xam ne dañoo gis na doomu aadama jëmm la ju am roox gise ruux moom jëmm ji daf koy gàllankoor rek lu yaram bi gën a dund gën a naat ruux gi gën a woyof di gën a néew doole di gën a gàllankoor diggam ak borom ba tax ñoom seen yitte yépp ñu jëmale ko ci luy dundal seen ruux lu koy naatal waaye dooleel seen yaram di ko alak di ko suufeel ak di ko gannaawal ñoom noonu lañ gisee waaye yooyu yëpp wuute na dégginu Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa moom léppam da koy dëppaleeg dëggi lislaam da koy sa gisee muy déggin yu gën a mat ci tarbiya ruhiyya
aw dégg na moom dafa gis ne doomu aadama jëmm la ju am ruux ruux nag dafa am ñaari melokaan melokaanu xam-xam ñi di ko tudde xel ak melokaanu bànneex ñi di ko tudde bakkan walla xol kon yetti yëf la yaram bakkan xel benn bu nekk ci ñett yooyu nag dafa am wàll ci dund gi ba tax bu ñu bëggee yar doomu aadama faaw ci tarbiya ruux gi ñu koy tarbiya benn bu nekk dañ koy bàyyiwaale xel ci yar bi ñu ko yar benn bu nekk ñu fexe ba jox ko xàqam ba mu laaj ca jëmmi yar ga ci boppam fexe ba àq ji ma sëkk ba benn nit bañ caa gàllankoor moroomam ci ñett yooyu benn bu nekk itam am na warugar bu mu war a def maanaam am na lu mu war a jouer ci jëmm ji lu mu war a liggéey su fekkee benn bu nekk na def na liggéeyam ba liggéeyam ma sëkk su boobaa nag nit ki lu taxoon yàlla bind ko lépp dafa daal di mat ci moom dafa daal nekk insaan kaamil te loolu mooy mu nekk jaamu yàlla bu ko mat sëkk ab jaam nekkit xalifa bi yàlla ci kaw soo bu ko mat sëkk ab xalifa kon loolu mooy tarbiya ruuxiya ci lislaam ñëw nag ci maqaasi tarbiya ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale li ma jum nag mooy tarbiya gi nga xam doon na ko tarbiya moom ci ak nekkam ñi daa jébbuli ci di ko jox seen bopp jaayanteeg moom fam jaar yoon moo jaar ba tarbiya la ci ñu ñépp xam nañ ne ay jubluwaayam ci yar jubluwaay yu kawe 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 lay doon suñ delloo ci ay bindam dañ gis ne ñetti maqasid ñetti jubluwaay yu màgg la amoon ci ab yaram ba njëkk mooy dana jublu ci yar gi mu la yar nga nekk jaamu bi yàlla bu ko ma sëkk ab jaam ba ko ñaareel mooy dana ci jublu nga nekk xalifa bi yàlla ci kaw soo bu ko ma sëkk ab xalifa ñett dana ci jublu itam nga doon ko texe àddina ak àllaaxira ñetti jubluwaay yooyu moom la amoon ci ab yaram ñetti jubluwaay yooyu nag dafa am yeneen yu koy tungoom yuy tax mu mën a mat ci misaal suñ neen ne nit ki nekk jaamu yàlla bu ko ma sëkk ab jaam lay tax loolu maanaam mooy lan yooyu yéen ñetti yëf la yoo xam ne faaw ñooy tungoom yi mooy ba ko njëkk mooy faaw nekk jaam bi nekk aarif billaahi taala ma nekk ko xam yàlla xaqal maarifa dana nekk itam ku am yaqiin ci ñett darajaam yépp ilmul yaqiin aynul yaqiin ak xaqul yaqiin bu nga ko doon misaal ilmul yaqiin mooy rek ci misaal ñu ne kaaba ko nu mel nga ne daa ñuul xam nga ne daa ñuul donte mosoo ko gis mosoo fa dem xam nga ne daa ñuul wala lu ñuul lañ ko war de bokk loolu mooy ilmul yaqiin soo dem ba Màkka nag ba sa bët ne daj ci kaaba nga gis ko séen nga xam ne kaaba gaa nga nee loolu mooy aynul yaqiin soo dem ba teg ci sa loxo ne làmb daj ko nag loolu mooy xàqul yaqiin nga ne amatu ci génn umpale ba ko ñettee mooy faaw it mu àgg ci yàlla xaqiiqatal wusul àgg ci yàlla nag mooy ngay yëg yàlla ci sa xol di teewlu ak màggam ba mel ni yaa ngi koy gis ba boo deewoon ba jàkkaarlu yàlla ci sa ñaari bët yi xarkane bi du wutee na nga ko day yëge ci sa xol loolu mooy dëgg-dëgg àgg ci yàlla bu ko defee kon ñetti maqaasid yële ci kaw ñetti yi la ñuy tege mooy tax jaam mën a nekk jaam bu ko ma sëkk ab jaam mooy tax mu nekk xalifa yàlla ci ko su bu ko sëkk ab xalifa mooy tax it mu texe àddina ak àllaaxira yooyu ñett it mënta jàpp ni lu may dafa am yeneen yu ko jiitu moom it mooy faw xol bi laab
xol bi bu laabul mun ta xam yàlla. xol bu laab mooy xam yàlla. faaw jëf ji sell la mooy tax àgg ci yàlla. faaw it cër yi laab. faaw jikko ji ñu defar ko te tarbiya ruux yi jikko lay defar. faaw it jaam bi fexe ba gañe ay noonam moo xam muy noon yi taqoo ak moom moo xam muy noon yi ko jege. noon yi taqoo ak yow mooy bakkan ak bànneex. noon yi la jege mooy seytaane ak àdduna. kon faaw nga xeex ak ñoom njëkk ba gañe leen. lu ko may rek ñett yee du mën a jàpp ne ndax faaw xol bi laab jëf yi door a mën a yéwén. xol bu rafet ci la jëf yu rafet di sukkandiku mën a ci lay mën a amee. boo ko li tegtal ne ñetti julluwaay yi njëkkoon a tudd muy aarif bi lay nekk aarif bi lay taala mooy la ko Sëñ Tuubaa jàngale ca Masalik ne wa naala man yutahhirul janaana minal uyubi nuura wa ridwaana. dafa julli ci yoon saa su daal maa ngi ñaan salaatu salaam yàlla ne sax nekk ci moom li fekk kii laabal xolam di ko sellal ba mu set wicc ci ay ayib li fekk koo xam nga am leeru xam yàlla di am ngërëmal yàlla. kon nag ci dégg ne kon mënoo am leeru xam yàlla mënoo am ngërëmal yàlla te fekk laabaloo sa xol ba noppi. kon faaw xol bi la am njëkk. bu dee ci gañe gi noon yi mu ne maa haaza may yukaafiu sheytaana wa nafsahu ma al hawal jinaana wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwil wusula lil ilaahi l xaq. yàlla na saam gi sax li fekk kiy jànkonteeg sheytaane di jànkonteeg bakkanam bànneex ak adduna li fekk mag li fekk kookaa ngi am aljanna. kon mooy mënoo am tex ak tey ak ëllëg te fekk gëñe woo sa ñeenti noon yooyu ba noppi muy yëla jegeeg yi taxoo ak yow. yàlla ne sax di am it li fekk ki dul bàyyi xel bindeef ci ay jëfam li fekk kookaa ngay àgg ci yàlla. kon day woon li fekk mënoo àgg ci yàlla mukk li fekk yaa ngi bàyyi xel nit ñi. bindeef yi ay gàllankoor lañ dañ ci ñëw ci yeneen tomb yi. li fekk kookaa ngay àgg ci yàlla yàlla sax moom kon day tegtal ne kon faaw mënoo àgg ci yàlla li fekk yaa ngi bàyyi xel bindeef yi. kon ci njëlbéen téere boobu Masaalikul Jinaan sëñ bi leeral na ci mboolem ñetti maqaasid yi nga xam ne ñetti jubluwaay yi nga xam ne moom la jublu ngir xamle ne yoon wii mu ci leeral ci téere bi muy tariix tasawuf kuñ ca jaarale maanaam kuñ ca yar ak ruuxam jaarle ko ca soo ñetti jubluwaay yi yépp dafay daal di mën a daje ci moom. tamay dana xam yàlla, dana wóolu yàlla, dana àgg ci yàlla. te yooyu mooy samaraatu tarbiyatu ruuhiya. tarbiya ruuhiya nag kon day mel mënut a ñàkkoon faaw nga am foo sukkandikoo, mooy am sëriñ boo xam ne moo la ciy dimbale di la tarbiya, di la tàggat, di la fekkee yoon ngeen maa def ci loolu. moo tax wax ne qultu fa man yurid salahal amali falyarkan lil awliya il kummali. nee naa daal képp koo xam ne bëgg na jëfam baax ak ruuxam sell mu mel ni yàlla bëgg, na dem ànd ak awliya yu mag mooy nit yàlla yu mag yi ñu di ko teg yoon wax. kon jëf kon dañoo xam ne kon mënta sell lu may ay mbir da caa daje yu am solo. bokk na ci loolu mooy jëf ji faaw day sell. mooy jëf ji sell mooy jëf joo xam ne yàlla dong ngay tax, doo ko jëf ngir gisal ngir ko gis mbaa ko dégg mbaa ko la fonk mbaa ko la màggal, waaye doo ko di ngir jëme yàlla képp, doo ca xool leneen, doo ca bàyyi xel leneen. faaw it nga dëddu adduna, ndax adduna ci gàllankoor yi la bokk. faaw it nga dëppale say jëf ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sa lépp nga teg ko ci kaw sunna. faaw it nga nangoo liggéey. kon mu ne tënk loolu kon ci tomb bu njëkk bi mooy jubluwaay déggiinu tarbiya ruuhiya. ñaari tomb bi mooy ahamiyatu tarbiya ruuhiya, mooy solo si nga xam ne nag
li ñuy waxtaane am na ko muy tarbiya ruuxiya. yar ruux lu am solo la, ndax yar nu nit mel yara ko ni def. nit nu mel yar moo ko def noona. nit bu sellee baax yara ko def. nit bu dëngee yara ko dëngal. nit bu bonee yara ko bon ku ne nañ la yare rek. nit buy door a judd day mel ni këyit weex tàll woo xam ne benn tâche newu ca buñ bind ko dara, wala mu mel ni ciment buñ tooyal ba noppi tabax guñ ca dara. yarkat bi mu fekk si nag bu dee këyit wala lu cay bindee moo ko ci bind, waaye lu mu ca xas bind nag jeex na lu lay wéy. bu dee ciment bi la forme mol ba muy tabaxee moo koy tabax boo ko xasee tabax na boo xasee boobu jeex na lu lay continuer. moo tax yar dafa doon lu am solo. moo tax yun saa su doon wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. nee na ku judd ku nekk ci set wicc la judd, ku tëqul dara la, ku indaaliwul dara. waaye yarkat ba mu fekk si nag moo koy def lam yu doon, moo koy defu majuus wala bi yahud wala am nasaraan. waaye su dee doon jullit bu sellit ba tey moo ko koy def. kon ki juddu kon ci fitara la juddu mooy tëqul dara indaaliwul dara, waaye luy na ca moom nag ko yar moo ko ca def. moo tax yar am solo. mboolem ñi ñuy yéem ci àdduna, mboolem li ñuy yéeme nit rek, moo xam nit ki kat dafa sori ci diine lool bañ di ko yéem ci diineem, wala dafa bari xam-xam lool bañ di ko yéem ci xam-xamam, wala dafay njiitul réew loo xam ne dafa jiite bonne gouvernance bañ di ko yéem, wala dafay ouvrier bu man liggéeyam lool bañ di ko yéem. mboolem ku ñuy yéem rek loolee ñu yéem ci moom lu mu judduwaale la, da koy indaale. waaye nag lay tax mu mën a génn ba mu jariñoo ko mooy dafa dañ ko ca yar. tëgg bi la tax mu mën a tëgg jaar wala lam bu ñëpp yam mooy dañ ko jaarle ca mbaar ma. xar la nga da koo judduwaale, waaye suñ ko jaarlewut ci mbaar ma xam-xam boobu nekk ci woon du génn, du ko jariñoo ba ci mën a jariñ keneen. bu dee borom xam-xam bi ñu yéem itam su jaartoon ca daara ja xam na indaale na maanaam ndab li ko mën a def, waaye su jaaru ca daara ja nag jàngal ko ca tàggat ko ca ba tey loolu du ne ci moom. ouvrier bu mën a doon rek mboolem lu ñuy yéeme nit rek la muy yënd ko judduwaale, waaye yar nag mooy tax loola feeñ ba ëllëg mën caa jariñ ñeneen. su fekkee tàggatuñ ko ca loola nag xar la gaa ngi ci biiram day mel ni wurus wu ne ci aw xoor, ngay jël xor woowe fom ba nga defar rek du la amal njariñ. lay am njariñ mooy nga toj xor wa génn wurus wa jariñoo ko. kii indaale xar la génn mu nekk ci biiram te yéeruñ ko ca loola mooy noonu lay mel, mooy am na wërëru ne ci biiram waaye génn wuñ ko ba mën ko jariñoo. moo tax yar kon nekk lu am solo. moo tax salaa doon wax kullun muyassarun limaa xuliqa lahu, ni ko nekk la yàlla bind ci moom la ko yàlla binde, yar ko ca day yomb lool. effort bu ndaw rek ngay def la ca nekk ci njariñ daal di mën a feeñ daal di mën a génn. wari media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media